un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu noonu boo dee fexeel ba dugalal ma ni waa sëñ Mountakha ni ko nuyul ma ko maam Asta Ñaŋ nuyu na ko waaw wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdulilahi rabbil alamin jataay bi fii li ko waral tey mooy waa kër Cheikh Ahmadou Fadia Mañang ci njiital Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang addi yi nga xam ni dañ koy joxe at mu jot ren jii nag mu yabaloon ñu boole ñoo Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne lépp la ca kër ga ci sama wetu càmmooñ waaye Serigne Sidi Niang mi nga xam ne kenn du ko laajte ci kër Serigne Modou Fadia Mañang ak sëtam bii di Serigne Modou Samb ak njabootam gi ci sama ginnaaw yëpp nag li ñu indi woon it mooy li indi taalibe yëpp fa dara nekk Sëñ Tuubaa ko fa def buñ dee tudd Serigne Modou Fadia ma Sëñ Tuubaa tax bokk gaag yëpp da koo jaay jëndee ko ak taalibe sëriñ bi wax taalibe yi nag ni leen at mu jot nañ dajale addiya naka suñ kilifee daan defee loolu yi lañ ñëwoon di ko yeesal tey yàlla dogal na it Sëñ Tuubaa loo fi indi nit indi lu ko ëpp waaye ci farlu taalibe yi ak farlu sëriñ si nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci kër yëpp nag muy kër Baye Sëriñ dëkk kër Sëriñ Modou Xari kër Baye Sëriñ Ñang mu ndaw ak kër Baye Njaga Ñang ak mboolem mbokk yëpp li ñu dajale woon andi ko tey mi ngi toll ci 22 millions 100 fi ñu toog it fekk nañu fi fukki junne ak ñeent yu jógee ci soxna yu bokk ci kër gi muy soxna Ñang ak soxna Aji ak yeneen ñaari junne yu jógee ci soxna Maam Awa Ñang ak soxna Binta Sey loola moo ci teguwaat waaye li nga xam ne moo nekkoon ci enveloppe bi bokkut ak li ñu teg ci kawam lépp buñ ko xoolee kon dafay nekk 22 millions 100 ñu fas yéene nag mu doon tàmbali waaye ñu fas yéene at mu jot mu yokk ndax Sëñ Tuubaa fu mu def dara du fa jóg ña fa nekk rek ci ñoom lay aju ñoo ngi sant bu baax Serigne Bara ci gindi gi mu ñu gindi ak yëkkati gi mu yëkkatiwaat liggéeyu Sëñ Modou Fadia yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ànd ak wér di sant nag ñaari jëw na ni yu am solo yi muy Serigne Sidi Niang waaye Serigne Abdoul Aziz Niang mi nga xam ne lépp ci moom la tàmbalee ndax moo yëkkati liggéey bi teg suñu loxo dénk ñu ko muy jëwriñu kër Serigne Modou Fadia Mañang yow it yàlla na yàlla may fan wu gudd ànd ak wér kon képp ku fi teew yàlla na say aaju faju ku seetaan vidéo bi yàlla na say aaju faju ku ko dégg te bëggoon ci ñëw te mën a ñëw yàlla na yàlla faj say aajo ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala moo leen ñu teew ci jotaay bi di leen balu àq di leen jaajëfal ci daje gii nu daje te dara waralu ko dul fonk téere Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy téere boromam mu bëgg ko bëgg koo xam ne yemalewu ko dara ci kaw suuf ba dëkk bu mu sanc moom la fa jiital loolee nag noo ngi ci sant yàlla baax ci teew gi ñu teew ci jataay bi di Sëriñ Jili nii woonu fi ñu di ko ci sant lool di sant itam soxna Ami Sylla mi nga xam ne moo nu dalal di sunu ndey daara ca kër Sëñ Soxna daanu taxaw ci anam yëpp mu woote bis bii def ci bernde yim ci def ak taxawaay yim ci def yëpp ngir war may alquran ak bëgg Sëriñ Tuubaa noo ngi koy sant bu baax ak soxna Marema mi nga xam ni moom itam ñu ngi ko tuddee waaju Sëriñ Abdou Lahad moom nga xam ni moom ku ne xam na ni ba dañ koy mujjee gi ci saayir sëriñ bi dañu woon budul woon moom di moom waaw bu demutoon mooy dem
loolee doon lu rëy rëy ci taalibe bi yëpp sëriñ bi xam ne ni at tamit bi ñuy att jaam ñi ëllëg ci barabam lay génne loolee mu doon lu kiimaane loo xam ne itam mën naa am muy suñu laxaat moom yi mën naa am muy kaamil mën naa am itam muy barab boobee mu def muy daare kaamil loolu lépp lu ci ne mën naa am sëriñ bi nag mbiram kenn nattablu ko lenn lu ne rek bu koy def bu ko waxee rek am na firnde bu tax mu wax ko waaw ndax ba mu ne wali jamihi man ahanahum ala binaiha lasi fadli kaxtala nga xam ne lay jëmmi jumaa ja maanaam ñu ngi sant yàlla ci tabax bi nga xam ne ñu ngi koy maanaam ña nga xam ne ñoo dimbalee ca liggéey ba nga xam ne ñu liggéey boobu ma nga xam ne ci ngëneelu yàlla man naa muy ngëneelu yàlla mën naa muy suñ fadlu moom nga xam ne ñu ngi kawee ci barkeem ndax liggéey ba moo ko mujjee ca jamono joojee ca ndigal loolee kon loolu lépp itam day feeñ ci jamono ba tax na bi may ñëw yem naa ci xasida goo xam ni dama ko gis rek daal dinaa ko bind moo tax ngay wax ñu bind nuru moo na wax sax waaye nag Modou Mbaye Ndiaye waxee comme Modou Mbaye Ndiaye la moom Modou Mbaye Ndiaye daf maa yem la sëñ Mbaye Jaxate doon wax na te moo ne Modou Mbaye Ndiaye itam ku ci wax lu dul ragal yàlla gëm sangam ma ngay wax lu dul lu wér Modou Mbaye Ndiaye dafa mel ni daf ma junj ci wax waaye nuru moo na wax dëgg yàlla waaye sëriñ bi loo xasida gi ñuy wax ni wajjahtu kulli li xaaliqil wara wa xaadali bi muntaxaahu suwara maa ngi sant yàlla ci maa ngi jubale sama lépp ci yàlla mi nga xam ne moo bind mi nii tey di ko sant ci womat bi mu womat saare ci daraja yi muntaxaam ma muntaxaam moomee mën naa am muy suñ muntaxaam mii noonu nga xam ni la waxi sëriñ bi day am saayir ak baatin te la doon waxe ci sëriñ Saliou ni as-saalih allasi yukammilu amal ba mu waxee as-saalih allasi yukammilu amal nee na sëriñ bi dañuy dafa iltifaat moom mel ni da ko fekk ci xalwatu daal di def iltifaat daal di as-saaliha daal di koy bind noonu joxe ko def ko sëñ Malamine Diop man nga xam ni loolu itam day feeñ ci waxi sëriñ bi nga xam ni mën naa am ndax loolu itam alxuraan moo ko jëkkee alxuraan moom na wasaalihul mu'miniina ku de taayul na ko ku nekk taayul na ko ni diwal te mën naa am muy suñ saalihu nii waaw wasaalihul mu'miniina kon loolu lépp itam ñu ngi sant yàlla bu baax ci teewe gi ñu teewe kii bi sëriñ bi wax ne kulliyati ja'altuha lillahi wadi'atan nasani allahi sama lépp def naa ko dénk naa ko yàlla def naa ko muy ndénkaan ci sama borom ndax waxtu woo xam ne daal ne isaatalootu sika rabbi farra li fadlahu wa fi fuadi qarra nee na su ma jàngee téere bi yàlla bi xasaasa ngëneel la ca aju lépp day daal di daje sama xol sax fa dakk dootu fa jógee waaw daal ni mboolem lu dul ngërëmul yàlla itam yàlla dàq na ko ci sama dund te wamatal na ma loolee itam ci aayi alxuraan yi waaw ci aayi alxuraan la ko wamatale daal ni dellu wax ni samay wax ak samay jëf ak samay pas-pas lépp wëlbatiku na jëm ci yàlla ak alxuraanam ji yooyu yëpp daal di wëlbatiku dellu ci alxuraan. nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal man sannani xayra xadim mustafa fa innani axdimu yo aadana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon